بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه والأرض ولا يهده السماء ولا الجسم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام جم وسلام جم وسلام جم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen leen ñaanal yàlla jàmmi biir ak jàmmi biti di leen sant di leen gërëm ci teewaay yi kenn ku nekk ak fa nga jóge ak ni yoon yi soree ak ni yoon yi naqadee ak ni temps seere ci borom yépp ngeen teg ko ci suuf ngir yàlla ak soxlay mbéyeen mu jaral leen ngeen ñëw fii teew fi def fi ay fan boole seen doole ak seeni xalaat ak seen wërsëg ak seen temps yépp ngeen def ko ci mbéyeen ci fan yii loolu lu sori la ci waa mbéyeen ci seeni xol ñi fi teew ñépp nag waa mbéyeen la moom fu waaye mën di jóge rek waa mbéyeen nga ndax dëkk bi ñépp a ko bokk ñun ñépp ñoo ko bokk di sant yàlla nag bu baax ci fekke gi ñu ko fekkee woon daaw te fekkee at ko ren ci coobare suñu borom ñu wax rek alhamdulillahi rabbil alamin moom xam naa ne comme ni ma ko waxee léegi rek ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di sant mag ñi nga xam ne ñoo fondé woon lii ba tey ñu xëy teg ko ci seen loxoy njaboot te yàquñu ci woon dara te defaroon nañu ko itam bés bi yal nañu ko fekk ay déwéni déwén te bu ci ñëw rek dàq ba ca des ni ma ko waxee léegi rek jarut guddal bés bi dañ ko jox seeni borom rek ñu ngi ni toog yal na yàlla motale yépp lépp lu ngeen di yóotu rek yal na leen ko yàlla jottali di ñaanal nag président Abdou Nguirane moo xaritam bii damay sàkku ci mbooloo mi ñu dolli leen ñaanal président moo xaritam bii nga xam ne daf koo tudde doom teñ bokk ci ndey bokk ci baay te jamono dafa tëradi te nit ñi duñu bàyyi weer ci benn pan waaye yaakaar naa ne ñoom ñaar liñ séq xam nañ ko lañ bokk xam nañ ko te it jàpp naa ne danañ góorgóorlu te man damay wax ak ñoom te xam naa kenn ku nekk sa pas-pas Abdou ku nekk gis na taxawaayam ci dëkk bi bëgg-bëggam yëpp mooy mbéyeen jëm kanam bëgg-bëggam yëpp mooy mbéyeen baax bëgg-bëggam yëpp mooy mbéyeen am jàmm sëriñ mii gis ngeen ko taxawaayam moom itam moo Abdou macha allah gis nga ko xale yi mu yor di ci sonn guddeeg bëccëg fu nekk mu dugg fa lu nekk mu jéem koo def guddeeg bëccëg mu sonn ci di sant nag li nga xam ne ñoom andi nañ ko fi loolu dama koy bàyyi ñoom danañ ci àggal seen bopp man dama leen di wax rek bismillah dal leen jàmm ñëw ngeen ci seen dëkk bu leen lew maa ngi leen di jéggalu di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla yal na nu yàlla boole jégal te def ci suñu biir wér ak wérle sutura ak barke ak jaamu yàlla gu suñu borom bi nangu asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. maanaam lan moo tax ñu jox leen diplôme lan moo tax ñi neexal leen ràññeeku leen ci seen i kanam morom loolu lañ bëgg a expliquer parents d'élèves bi kenn ku ne jël ci exemple maanaam ne bu nekk royuwaay. équipe pédagogique maanaam ñi jàngale ci école bi ñoom ñoo def loolu li ñuy toppatoo xale yi saytu bi ci école bi saytu bi ci kër gi ak contrôle ba ci cahier yi sax
parce que ci am nañ ci benn exemple boo xam ne bi dañ ci parent dafa ñëw mu ne enseignant bi est-ce que élève bi mi ngi bind leçon ba mat maanaam leçon bi su ñu ko bindee ci tableau bi dañ ko war a recopier ci leçon kay ba mu jeex élève bi deful loolu dafa recopier benn partie bàyyi benn partie parent mooy signalé ko enseignant bi na ko xoolal élève bi est-ce que mi recopier leçon bi kon foofu muy contrôler leçon kay bi ci des moom mooy suñ jàngiwul wala buy jàngi sam day woote téléphone est-ce que yàlla wax ñu ñëw jàng si kooku muy contrôler suñuy jàng guddi bu ñu leen wooyee ne leen 22 heures wala 23 heures lañu jàng day contrôler ban heure ngeen leen jox heure bu ñu amee fête day wax kañ lañ jël retour kañ lañ jël fête kañ lañ retourné fête kon ñaari parents yi ñu ngi contrôler seen élèves yi fi ci des lépp luy wàllu cotisation wala organisation wala set setal heure bu ne ñoom ñu ngi ñëw wala ñu ngi saytu élèves yi moo tax ñu desal leen ñaari prix yooyu noonu bu ñu xoolee dëkk ba mu daj ñoom ñaa ci gën a jàmbaar ñoo ci gën a góorgóorlu ñu leen di wax encore mention spéciale di leen ñaanal yeneen parents yëpp nañ def roy waay comme ñoom maanaam xale bu ñu leen di jàngal ñoom nañ ci taxaw seen tànk tëbay ci kër gi surtout di leen nemmeeku ñu jàng seen leçon di def heure di wàcc heure tamit parce que loolu moo tax ñu desserrer leen prix yi tey mais nag kooku dañoo nekk roy waay yoo xam ne moo tax ñu tànn leen pour gën a ñaax yeneen parents yi xam ne ñoo fi nekk nañu xool ci Diarra Tamba ak Serigne Thiaw suñ defee noonu rek problème bi nga xam ne moo fa la ñu bëgg a jëm danañ ko mën a saafara maanaam lañu bëgg ci élève danañ ko def bu ñu defee li war ci école bi ñoom lañu war ci kër mooy lan nañ leen toppatoo saytu leen xam ci li ñuy nekk ñi lekk heure di dem heure te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo ci éducation bi kon ñu ngi leen jaaxal message bi lu gudd mais rek lu lañ bëggoon jàllale di jaajëfal ñëpp di am kontaan ci ñoom bu baax a baax di leen ñaanal yàlla tamit ñu gën a yokk taxawaay sas la tamit bu ñu wax remercier na leen tane rek ñu wàcc baraay yi déedéet dañ doon ñu bokk ñu remercier waat wala ginnaaw de wala ginnaaw yooyu ñeneen parents tamit la même chose ñu concurrence bi kon ñu ngi jaajëfal ñëpp wasalaam ñu remercier merci beaucoup moo ñu ko jàngal ñu di ko defar ñu yore suñuy matériel di ko defar lu mucc ayib sirop naturel la nag sirop naturel bu baax bii mboq la mais ñi ngi ko defar mu nekk couscous boo ko toggee couscous bu neex la soo ko toggee couscous bu neex la ana ceeb bi bii nag dañ daa sonn si jëndam ceeb lool wante léegi am nañ si ñoo xamante ne ñu ngi ñuy commande ay 50 ceeb boo ko toggee sa ceebu jën macha allah boo ko toggee ceebu jën ceebu yàpp nag waxuñu ko mboq nag lañ ko defaree mais ñun ñoo ko defar moom mii Papis Mbaye moo ñu ko jàngal am na vitamine ku koy lekk bu ne da ngay am vitamine boo ko joxee sa doom it day am vitamine ana kii ba ana sumbul bi sumbul baa ngi nii boo yoree sa xale bu ndaw boo xam ne dafa xiibon soo ko koy toggal rapidement xale bi baax sumbul bu baax la ci mboq mi nag lañ ko jëlee gis nga kopp-kombul bii mboq la moom tamit mboq la ci mboq mi lañ ko defaree mboq lu am njariñ la bu ko kenn sàgganee parce que mboq am na njariñ lool lii ci mboq la jógee gis nga sirop bisaab la sirop bisaab bu xonq moo nekk nii di sirop bu baax bu am vitamine moom tam moo ñu ko jàngal Papis Mbaye di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla boole ñu jégal di nuyu kilifa yi ñu fi fekk ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur sa sant di nuyu ñu ñu xam ak ñu ñu xamul. laaxu caaxaan mboq bi boo demee ci côté est bi côté Tamba jëm kaw ñoom moom la ñuy utiliser di ko def sombi di ko def leneen ak leneen ba ceeb bi mu wax sànq ni mboq bi bu ñu ko génnee dañ ciy am juróom benn produit yu bokkul ci mboq bi kase ci benn doomu mboq bi dinañ ci am sumbul dinañ ci am couscous dinañ ci am buy jël ceeb en plus bi def ceeb mën a def ñeleng am na aussi beneen boo xam te ne mën a def ceeb bu dijji am na ba mën a def popcorn am na ba mën a def sombi mboq kon mboq bi am nañ ci 5 produits yu bokk 6 produits yu bokkul loolu rek xam-xam la bu yokk boo demee ci dugub bi ñu génnee ci sànqal yu fasantikoo ndax danañ ci génnee ñaari sànqal yu bokkul te xamoon nañ ne sànqal dañ koy génnee ci dugub mais benn sànqal lañ doon génn ñoom ñu jàng ñaari sànqal yu bokkul te ci biir dugub boobu noonu benn mooñ la ñuy mooñ ci benn mooñ boobu la ñuy amee caakiri ci la ñu amee cere loolu xam-xam bu bokkul la xam-xam beneen bu yokk la ci ñëw
tey bu sa cere ënnee nga nekk ci kër sa cere ënn jaratul ngay def laaj jaratul ngay def leneen ak leneen am na système bu ñu leen jàngal danaa leen ko baaxee bu seen cere ënnatee yéen soxna yi jël leen cin ngeen teg ci taal bi ba cin bi sens bu ci def ndox bu ci def dara nga sotti ci cere ji jël sa kuddu cinoir nga saaf cere bi boo ko saafee lu mat 10 minutes ënn bi dëñ na cere boobu dootul ënnati loolu xam-xam la bu xamante ne nii xamuñ ko woon mu yokkaat ci mbir mi bu ñu jàllee ci sirop concentré yi sirop concentré la ku ci nekk xam ne jinjeer am na complément alimentaire complément alimentaire la en fait am na lu muy def ci dundu doomu aadama ñu def ko sirop concentré bi concentré la 1 litre mais nag 1 litre bi pour nga jëfandikoo ko yow doomu aadama bi fallait que nga diluer ko ak 3 litres d'eau maanaam 7 litres ndox nga koy diluer ak bi pour mu nekk loo xamante ne nii dañ koy jëfandikoo bu fekkee nag benn nit la moo koy jëfandikoo mën na ko jëfandikoo ci kaasu ataaya mu natt ko ba mu fees def ko ci kaasu boisson bu ko defee mu njar ko ak ndox da koo mën a naan bi mooy gingembre bii mooy buy bi tamit mu ngi nii dañ koy defee comme ni ñuy defee jinjeer bi soxna yi sax mën na leen bañ a def dara mais surtout góor yàlla yi en fait di boobu mi ngi bëgg a rey sonal nañu combat boobu nag suñu combat la ñun askanu Sénégal yëpp nañ ci jàppale leen ba ñu mën a nekk ci mbir mi ñu def ko ni mu waree ak xorom bi nga xamante ne tamit xorom naturel la ñoom ñu ngi koy liggéey léegi nag la ma doon ñaan pour gars yi jàppale ñu ci waxtaan naa ci ak le président Abdou moom xam na te bu paree fii incha allahu rabbi yaakaar naa dinañ ci jàpp bés bu ci jàppee ba mbir mi di véhiculer ñu mën a dégg mbéyeen ci àdduna bi yëpp. parce que lii processus de développement la en fait lii day taw message bu gën a gaaw bii amul lii parce que tey boo ko nit jëlee benn yóbbu ko États-Unis d'Amérique wala kenn jël ko yóbbu ko France wala kenn jël ko yóbbu ko ci sous-région bi yaa ngi véhiculer message u mbéyeen dañuy poser la question fan la mbéyeen nekk ci Sénégal parce que man mi balaa maa ñëw fii xamu woon ne existe na am na mais xam naa ne léegi am na te su ma génnee di waxtaan dinaa tudd mbéyeen kon nañu fonk complément alimentaire yi dañ ko gën a fonk nañ ci gën a taxaw nañ ci gën a jàpp te xam ne mbir la temps bi ñuy xoj jërë ngeen jëf ngeen baal ma àq